أعوذ بالله من إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على محمد barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul barab bi boo ko gisee nii xam ne barabub Cheikhul Khadim boo ko gisee nii xam ne barabub Cheikh Saliou Mbacké yaakaari jaami teekal waaye boo ko gisee nii xam ne barabub Wakana Haqqan mu mel ni sunu waajur Baye Moustapha Diaw ñu gën koo xam ci Baye Amdi Diaw mooy taxawal bis bi at mu jot boobu tey bii nag mu koy def di ciy jàng ñetti téeméer ak fukk ak ñett Wakana Haqqan ginnaaw ba ci ñi nga xam ne ñooy duus alxuraan bi nekkee ci kaamil kon barab bi nekk fii ci kër gu mag bu Xattalu Mubarak di pàkkub Cheikhul Khadim bi féete ci ruq bi ñuy tudde Cuuneen Xomba barab bi nekk fan barabu Baye Amdi Diaw taalibeb Serigne Saliou taalibeb njabootu Serigne Saliou taalibeb Serigne Moustapha Saliou di wàllu ak yi ñaan suñu borom mu boole lu jéggal min di fàttali suñu bopp rek di fàttali bokk taalib yi yëpp nu delloo joxaat suñu lépp Serigne Touba suñu lépp pour ko jox na rek tey intéresse nan faw suñu lépp rek jox ko Serigne ni mu jëlee léppam jox ko yàlla ak yonent yàlla Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam buñ ci denc dara buñ ci téye dara suñu lépp nañu ko jëkkal soo demee ci Muxaddamatul Xidma bu salaatu bi da nga fekk sëñ Tuubaa di wax naan allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin xiyaas wa ala alihi wa sahbihi wajhan bi jaahi nafyi fawqa nafdil xays moo jëlee xays wajhan bi jaahi nafyi fawqa nafdil xays sëñ Tuubaa ñaan na yàlla ci dara ji yonent bi njëriñam ci doomu aadama yi ëpp gën a ko rek njëriñam taw kooku nag ku seetlu ab taw ni mu jëriñee doomu aadama nga ne suñu borom defal sama njëriñ mu ko bay njëriñam taw ci doomu aadama yi kon doomu aadama yi amuñu ko ñu sëñ bi wax am rek kon nan bu gën a joxaat suñu bopp saa yi rek sëñ Maodo boobu wax na léegi di ma ko wax loo woon màggalu Barsàq fukki fan ak juróom ci weer bii waa Touba man nañ ne ñoom ñooy ci ëpp doole waaye xam nañ ne sëñ Touba njëriñ la nekkoon fi la waa Barsàq nekkoon fi lañ koy defee si fekk si waa Njaaréem ànd ak ñoom kon waa Njaaréem war nañoo góorgóorlu bu baax ndax bés bu seen bés ci bés bu baax sax ñooñu waaye Njaaréem dañ ci doon leen góorgóorlu bu baax sëñ Ibrahima Diaw mi nga xam ne moo yor baatam sëñ Moussa Mohamed moom lañ teg ci kanam bi ñu leen kon bés boobu talaata la war a doon fukki fan ak juróom ci weer bii ñu ne maa ngi leen koy fàttali li ci tege mooy waaye li ci tege mooy ñaari jotaay yii fii du koy defee barab bii di barabu Sëñ Amdi Diaw naam moom lañ koy askana rek waaye ku ne xam ne barabu Sëñ Tuubaa la morom ba lay sax fii nu toog Sëñ Amdi Diaw lañ koy askana rek ndax moom la yàlla dogal mu nekk fii këram la waaye ku ne xam ne fii kër Sëñ Tuubaa la
ndax ñaari daje yii ñu fi daje boo ko seetee diggante ñaari daje yi juróom-benn weer jaar seen diggante nga xëy daa mel ne le sëñ Tuubaa doon wax naan salaatu sita bi matri sita taatihi batta maati say juróom-benn weer moom di ko tagg yonent bi salaay salaam juróom-benn weer mu julli ci moom kon su fekkee ne ñaari jotaay yii bii mu def tey jii di Rakki Gàmmu fukki fan yi tey la fukki fan ci Rakki Gàmmu ñu ngi ko tàmbali timis di jeysun boobu kaana ak kan ñetti téeméer ak fukk ak ñett nga xam ne loolu moo defar àddina defar àllaaxira ñetti téeméer ak fukk ak ñett jeysun boobu nga xam ne ñi yàlla yónni moom lañu waaye Badar rek moom lañu ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñoo bokk benn école bu ñu génnee kon mooy wakaana ak kan ndax xàq bu ñu ne ulóof téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent fukki junni ñoo bokk benn école jenn daara ñu génnee xàq bu ñu ne ulóof yàlla tamit ñetti téeméer fukk ak ñett yónni leen ñooy mursal yi nekk yu leen ba noppi di mursal yàlla yónni na leen sax su ma di commissaire di leen wax naa leen su ngeen demee Dakar école ba ñuy wax école ENAM xoolal gouverneur yi di génne ak préfet yi ak sous-préfet yi gouverneur ba fa génne nag ñu jox ko région Ndakaaru wala région Njaaréem wala Kaolack wala bu mën a doon kooku moom la ñu yónni mooy mursal waaye am na ku mu toogoon àll woo ma nga toog ci biir ENAM génnul amul sañ-sañ kon ku ñu yónni ak ku ñu yónniwul noonu lay demee noonu la leen di mën a duggee noonu la leen di leere am déet waaye ñoo toogoo génn ak wuñ waaye dañ koo yónni nag daa am ndigal moom mooy ki ñu yónni ak ku ñu yónniwul nabi ak mursal moom nabi yu la ba rek di mursal ndax dañu ko yónni kenn nag nabi yu la waaye yónniwuñ ko xam-xam bi toll noonu waaye amul ndigal la dem ñooñu ñett téeméer fukk ak ñett la juróom ci arab waaye ñëpp nag yoon yàlla moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy seen kilifa waaye ñu doon xeex ba rek ñetti téeméer fukk ak ñett lañu te yëpp rek ñoo fi xeexal junni lañu junni te weeru koor la it weer ne woor nañu fukki fan ak juróom-ñaar le 17 Ramadan moo doon xare Badar kon julli ji woor nañ ba seen doole wàññi tey duñu waay bàyyi julli duñu bàyyi jàng alxuraan foofu julli jotee danañ bàyyi dañ doon def julli yëfari di junni boo xaye la leen neex la ñuy lekk la leen neex la ñuy naan te juróomi téeméer yi yëpp am nañ lu ñu war ñaari téeméer la cay dox julli yi juróom-ñaar fukk ci am lu ñu war ñi ci des dañuy tàng ko ñu xeex ñetti fan ñu amul guddi ñetti fan ñu amul guddi moom la ñu xeex ndax ba xeex ba tàkkee ñu dem ba jant bi xonq bëgg a sox yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa geesu jant bi joxal bi ko baaraam mu delloo ne ko delluwaatal ci penk jant bi daa am ne baaraam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba dem ci penk gore waay xeex bi tàkk ñii dem rek mu dellu bëgg a xalaat mu delloowaat ko mu dem bëgg a soxat mu delloowaat ko yonent bi delloo na jant bi ñetti yoon bu ci ne daa dem ba xonq bëgg a sox mu joxañ ko ne ko delloo comme ñetteel ba tisbaar bi jot la yëfare wane gannaaw taw jullit ñi topp ci yoon rey nañ ci juróom-ñaar fukk jàpp ci juróom-ñaar fukk yeew yëfare rek ci jullit ñi fukk ak ñeent sittatun minal muhaajiriina samaaniyatun minal ansaar juróom-benn ci muhaajir lañ bokk juróom-ñett yi bokk ci lansaar ñooñee nag Sëñ Tuubaa ne ñooy suñu baay ci diine ñooñee la war a roy ñooñu Sëñ Tuubaa ne ñooy suñu baay ci diine demal ci téere si ñu jóg dara fa kaana sayxu yusabbituhum wa yuxawwi masaakirahum bi amri imaamihim ilaa imaami Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam nee na jamono yooyu nga xam ne yoon bi dafa tawoon ñu doon taxawal yoon bi mu metti lool kenn du ne murid leen
ñu di leen dóor di leen tëj kaso di nangu seen alal ku amoon soxla ñu tas ko boo jébbuloo kenn du ne murid leen loolu ñu war leen ko mais sëñ Tuubaa daa leen dajale benn jotaay di leen wax naa leen lii leen daal lu metti la waaye daa bokk ca la saxaaba ya àndoon ak yonent bi dañu dajoon lii ngeen daj ca la bokk te ñoom nag lañ dajoon moo gën a metti foofu lii ngeen daj isqutuluu fii sabiilillaahi ndax ñoom rey nañu leen ci yoonu yàlla wa uhriqat dimaa'uhum seeni der sakk na leen wa sulbuu amwaaluhum nangu nañ seeni alal wa axrajuu min diyaarihim génn nañ leen seeni kër falam yusallu an shay'in an naqlihim hattaa faasiqu illaahi iyyahu waaye taxaw benn bés ñoo sa taxaw wala ñu dellu gannaaw ca la leen tax a jóg ba yàlla tagg leen ci alxuraan tagg woo xam ne ñoom rek ñoo ko ñàkkoo tagg woo mooy lil fuqaraa'i l-muhaajiriina llaziina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaxuuna fadlan min allaahi wa ridwaanan wa yansurullaaha wa rasuulahu ulaa'ika humu saadiquun Sëñ Tuubaa ne leen ammaa alimtum anna ulaa'ika aabaa'uhum fi diine da ngeen xam ne ñoo ñee yàlla tagg ci alxuraan ñooy seen ci bàyyi ci diine kon ñun ñooñu rek la war a roy moo tax ma ne nan jaay suñu lépp jox ko Sëñ Tuubaa bu ko jox dara di tëyal ca des bu ko defee rek bëriwul lépp nañ ko ko jébbal mu defaral nu sunu tey defaral nu sunu ëllëg mënalul suñu bopp dara kon ki nu mënal nan jublu ci moom te sëñ bi rek moo mënal te sonn na coono yoo xam ne bu doon jëmi boppam képp du ko daj loolu borom kër bu ne war na ko mën a xam ci boppam yaa ngi daj di kër yoo xam ne su fekkoon ne loo lekk dong lay doon ak loo naan képp yaa ngi sonn coono doo ko sonn waaye da ngaa bëgg a raw rawale da ngaa bëgg rekk rekkal da ngaa bëgg a solal da ngaa bëgg a mucc musal loolu moo tax sëñ Saliou Mbacké suñu jàmbaar ja morom ba lay doon na wax naan mooy yi ngeen di mooy metti sama yaram bi mooy yi ngeen di mooy metti sama yaram bi loolu doon na ko wax kon nanu góorgóorluwaat xam li ñu doon xam fi ñu war a doon xam fi ñu war a teg suñu tànk ci guddi ak ci bëccëg xam ne ay wéy képp lan war a doon waru na ñàkk jom nan am jom jomi taalibe rek mooy fas yéene li bëgg ak sëriñ bi mu nekk ci jamono yu nekk amul guddi amul bëccëg kon barab bii nu toog sëñ am di dafa nar yeesal ko yeesalaat ko mooy xalaat mooy bëgg-bëggam yàlla ko ci yàlla dimbali nun nag muy xam la ne barab bi moom lañ koy dànkantele waaye Sëriñ Tuubaa ko moom moom jumaa ji ñuy jullee ñu lay am jumaa ji Sëriñ Tuubaa la wax ak barab bi ñoo yem képp lu ko waaye jëf sa bopp nga ko jëfal kon ñu ngi koy waaj a liggéeyal te danañ fi def ñaari jotaay benn baa ji nii tey du toog fi bi ci des kori lay doon moom la ñuy yendu ci la ñuy jàng lim bi nga xam ne 9 heures la ñuy tàmbalee ci suba ñaar fukki ba fàtteel bisri ak juróom-ñett la ñuy njëkk a jàng 9 heures ba 10 heures ñu teg ci Taysirul Asir ñaar fukk ak juróom-ñett woo waxtu jàll ñu jàng Matlabul Fawzayni ñaar fukk ak juróom-ñett woo waxtu jàll ñu jàng Jaalibatul Maraaxib ñaar fukk ak juróom-ñett woo waxtu jàll ñu jàng Ahmadul Muxtaar ñaar fukk ak juróom-ñett loolu la ñuy yendoo te loolu kori lay doon bis bii di rakk gàmmu ñaari bis yooyu ku muy kër gi xam nga ne ñu ngi ko fay taxawal war bu nekk kon kër gi kër Sëñ Tuubaa la te njabootu Sëñ Tuubaa ko moom ñu nen koo yeesalaat kon njabootu Sëñ Tuubaa ji maa ngi leen di sant kenn ku ci ne lan jaman nañ ci góorgóorlu su ba fekkee saw ñàkk dem ci ku ne na fexe ba ku ci jëf nag dana àgg ku ci jëf nit dana àgg waaye fexe ba mu àgg nag mu leer na leen sa jëf a ngi ci moo gën nag mu àgg te sa jëf nekku ci moo ko gën de sa yëngu ne moom laajul kenn dara ndax moom nam defoon ba suñu borom di ko dimbali ba mu def lii loolu lay jàllale waaye nag daaw barab bi barabu Sëñ Tuubaa di barabu xasida yi kon barabu murid yi la kon képp koo xam ne kii da ngaa yaakaar yàlla ak yoon bi ak jëmmi Sëñ Tuubaa kon barab bi sa war a baax kon liggéey bi ñu ko nar a yeesalaat fexeel ba bala ñu ko def saw ñàkk yow na ci dem ba mu leer na ne rek barab bii ñu koy liggéey waaye say ñàkk dem na ci loolu maa ngi koy fàttali saa bopp di leen ko fàttali ku fi jóge ku ne itam koo xam ne kii xam nga ne ak taalibeem bu dëgër la te wér la man nga koo dimbale ndax dimbal doonul ne di jox
mooy ndimbal nit ki soo ko waxalee lu mën a wax wala nga jottali ko luy jëriñam wala nga doxal ko lu mën a dox yaa koy dimbale noonu nag la ñuy dimbalantee noonu na dimbalantee noonu kenn ku ne am nga loo man kenn ku ne am nga koo xam kon nañ jàppee noonu fii nu fas yéene liggéeyaat yeesalaat ko nga xay sun baraba sëñ am dina fekk fi fay nekkal rek waaye njëriñ yi fiy jëriñu tey ak ëllëg ñaari jotaay yi du fiy toog doy na sëkk kon nag nañ ci doolee góorgóorlu maa ngi koy fàttali di ko fàttali ba woon sama mbokki taal bi yëpp na góorgóorlu waat te xam ne bala boog Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa moonu noonu kon bu naw dara waaye bu xeeb dara itam la sëñ bi waxoon ci bésam bi rek di màggal nga ne ku am ganaar bisimilah waaye ku am gëléem it bu naw gëléem gi ba bés bi jëralu la ko waaye ku am ganaar gi bu xeeb ganaar gi ba na ko ko def ci bés bi kon foofu laay taxawlu sëñ Modou boobu Nour daane ni kaay jël kàddu gi loo ci teg nga teg ko ci su ko defee ñi ñaar xéewal yi ñëw sëñ Saliou Ba mi ngi soññee rek xéewal yi ñu ngi soññee rek mi ngi may gaata rek mi ngi may gaata rek ngir bëgg kii kon nag si Modou moom bu yeboo nga ñëw ndax mooy tax sëñ Saliou mën a ndax mi ngi may soññee rek loolu ayu nga ci waaye la maykat bi moo xam ne ah daal lu ko moo kat yi yëpp ndax ni këlle yow min yaa mati loolu tax manuma da ko ginnaaw moom waaye woowu def naa ne ah daal lu ko moo kat yi yëpp ndax ni këlle yow min yaa mati jërëjëf suñu mbay jumaa de Saniya mooy weer yi di ñëw ci la ñuy màggalu waa Bassam dama juma ndax tey jii dañ caa tàmbali woon ak réunion ci biir kër gi sëñ Mor bii laa koy waxoon waaw fan ak juróom ci weer yi di ñëw lay doon waaw jërëjëf kon fukki fan ak juróom ci weer bi jëm incha allah ci la ñu koy màggal ci bopp ak yi nga xam ne amul fenn kon ni ko fekk lay waxee waa Touba bu ñëwee wax dëgg fa yàlla war nañu kaa fekk ndax waa Touba mënuñ ci bénéfice jàpp naa ne ñoom la ci ëpp ndax ñun fii lañ fas yéene dëkk ba ileewul daje kon nag bu nuy màggal waa Bassam di leen fàttaliku day doon sax farata lay doon wa zakir day na si dara doon bi nit aw wa zakir in fa'atu jibra kenn mi ngi jëriñu fàttali kon du nopp kon yal na yàlla dëgëral taxawaay yi Baye Saliou Ba jërëjëf yal na yàlla bu teel fan yi waaw ndax loolu suñ may giraan doon wax ci béréb bii ay murit rek a fi nekk te bu nu jógee fii ay murit la ñuy daje ñun ñii ay murit la ñu bëgg a doon te mën na leen ko xaw mbooloo mi amul kenn koo xam ne xëntoo nga lépp lu Xaadimu Rasuul ñun ñëpp amul kenn ku ci ñun koo xam ne bu la dugalee ci bax di nga woo kenn bàyyi kenn wala dëgg kenn ku dul amul kenn bu la yaakaar fii te su boobaa yow ma yooyu alxuraan yi ya dem ci mucc ya ci ëpp su boobaa kenn rek lañ bëgg a jàkkaarloo ka nga xam ne bu mu ñëwee asamaan yëngu bu xefee lépp doon kaw bu xeppee lépp doon ka nga xam ne dana xool ci kanam xool ci ginnaaw ka nga xam ne du xesal du wokk ka nga xamante ne du tooñ mos tooñ kenn ku ko mosal ci gën la muy Xaadimu Rasuul moo tax ka nga yaakaar gannaaw fii nag suñu musulaa ngi nii noo ngi nii ak lan la wul ci bërëb bii lan amul chaise amul matelas amul li ma ko waajale mooy lii mooy bés boobu nga xam ne xasida yi la ñuy yendoo ba julli takkusaan daan desi ko kanam yii si mbañ tudd la ñuy njëkk daan Ahmadu mu xeen 28 Mahamadou Bismi 28 Mahamadou Fousseyni 28 Jalbu Maaxi 28 yooyu tey sir lo azir 28 bu nu julli takkusaan daan jëñ sunu wa kaana haqqan bu noppee salli ala saalih wa huwa al muslim asaadiqu sidqu salatan tusri sëñ Mbay Ngiraan yóbbu delluwaat ko si Tuubaa bés bii mooy bu nu sëlmalee timis tàmbali génn suñu wakkaan kon
bërëb boobu loo xam ne kenn ku ne boo demee te mënuloo te gis ku mën ne ko gis naa bàq boo xam ne boo ci jiyee dana sax ba noppi ne ko gis naa gàncax boo xam ne boo ko tàkkoo fu demit la xool ne ko gis naa càngat boo xam ne boo ko sàngoo doo ko tilim mu ne la foofee fala nga ne ko kër si Moustapha Diaw Firdawsi dafa am mbaarum xasida mbaarum Sëriñ Tuubaa yi mu daje juróom-benni weer yu ne kooka lu mu ca def dimbale ko te dimbale sa bopp te mbooloo mi kenn ku ne am nga waay nag loolu gaay wax partage nanu ko partage مدادي وأقلامي لكم عام جيشش سرورا عظيما لانتهاء عام بكسصي